jërëjëf Serigne Bassirou Sylla ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal baax a baax Baye Sohaibou Diop moom lañ doon àndal noonu macha allah mu mel ni rek ba tey ñu ngi ànd ak waa Wallu ak Yeete ndax ñoom it wax dëgg yàlla liggéey bu am solo la ñuy def boobaa léegi ñu ngi nii taxaw ak sëñ Mbaye ginnaaw buñ la nuyoo di la ziar da ngay présenté wu rek bu ko defee ñu digg ak yow ci laaj incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna sëñ Ndiène ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy kilifay Waarwi TV yëpp. waaye di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan jataay bi waaye di nuyu mbooleem mbokk yi ak kilifa yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci dëkk bi tamit dëkk bu sell bi nga xam ne tey mooy Daaru Musti di ñaanal ñëpp jàmm ak sutura waaye di ziare bu baax suñu kilifa gi nga xam ne moo fi bàyyikoo mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi tey ñaan suñu borom dolli leeram noonu lañ koy ziare di ko ñaanal tamit kilifa ak Baye Fall yi suñu borom dolli yërmande ak njëggal ci mbooleem way dawlu yëpp ñu ngi koy ziare mbooleem bokki taalibe yëpp ñun ñu ngi tudd Mbaye Cissé bokk ci Wallu ak Yeete di ànd ak bokki taalibe yi di ci def liggéey bu am solo ci jamono yu nekk ci jamonoy événement ak yu dul événement. jërëjëf Serigne Mbaye mu mel ni yow en tant que yow nekk responsable ci groupe bi nga xamante si wala ci association bii nga xamante si mooy Wallu ak Yeete Wallu ak Yeete bi mu sosoog léegi ndax mën nañ koo takk ci ay at ñaata at. waaw mën nañ koo takk ci ay at ndax Wallu ak Yeete ñu ngi ko sos le 28 décembre 2013. ci lañ taxawal kuréel association bi ci la am récépissé depuis boobu ba léegi nag kon boo xoolee 2013 ak léegi kon mën nañ ne mi ngi ci fukki at ak benn bay dugg fukki atam ak ñaar. di am ay yëngu-yëngu yu wute yu muy def. waaye nag ci bi nga xam ne moo ñu indi fii tey nag mooy ci wàllu ku réerle ak lu réer. ak nu ñuy def ba doo réerle ak ku réerle foo koy wëree moo ñu indi fii tey. waaye nag lu dul looloon mi ngi dox ci fànn yu wuute. bu ma la ko doon tekkil daal Wallu ak Yeete mooy turam bi ni nga ko déggee rek képp koo xam ne daal soxla nga ku la wallu rek Wallu ak Yeete dana ci taxaw waaye képp koo xam ne am nga loo réere it Wallu ak Yeete pare na pour wër la nga réerle wala gindi la ca la nga réere bu ko xamul mu ànd ak yow wuti ku koo xam. juste Wallu ak Yeete nekk association boo xamante si kenn ku ne xam nañu seen yëngu liggéeyal sëriñ bi mën naa ni fay li ñuy wax naan fay suñ borom ngeen ciy am bari na ñoo xamante si moom la ñuy bëgg mooy liggéey léegi-léegi fayeku léegi-léegi ngeen ànd ak mbooloo mi naka ngeen ànde ci yan condition ngeen di àndee ci pas-pas rek lañ àndee ak mbooloo mi yëpp nag pas-pas bi mooy bëgg li ñuy def te bëgg giñ ko bëgg ni nga ko waxee rek bëgguñ ci lenn lu dul ngërëmal sëriñ bi lépp luñ ciy def daal kenn ku nekk yaa ngi am yéene ak pas-pasuk li may def daal yàlla na dëppoog bëgguk sëriñ bi bu dëppoog bëgg sëriñ bi yàlla nañ ci am ngërëmal sëriñ bi ak payuk suñu borom loolu rek lañ àndee ak mbooloo mi moo tax yi ànd bi yomb lool kenn ku nekk yow fu ñu mën a jëm Wallu ak Yeete kenn ku nekk yaay làmb ci sa poos def sa déplacement frais ak lépp lu muy laaj kenn ku nekk yaay làmb sa poos gannaaw boo làmbee lenn ci say cotisation waaye yaay jànkonteeg coono yi waaye loolu yëpp day nekk bànneex ak mbégte ndax pas-pas bi nga xam ne moo tax ñu di ko def ku wax Wallu ak Yeete xam ne jamono yi ñu ngi dund ay jafe-jafe yoo xamante si bari na sur le terrain yan buñ bëgg na xam jafe-jafe yi dëgg-dëgg ci tënk yan lay doon waaw jafe-jafe yi ci tënk mooy Wallu ak Yeete moom lépp jafe-jafe la maanaam jëmmi Wallu ak Yeete ci boppam moo nekk jafe-jafe ndax Wallu ak Yeete ku nekkul ci jafe-jafe sax doo am soxla ci Wallu ak Yeete maanaam ñun suñu kuréel gii képp koo xam ne yaa ngi ci jàmm doo ñu xam doo ñu tal même boo ñu xamee sa xel du dem ci ñun ku am jafe-jafe rek moom moo ñuy soxla waaye moo ñuy yëg waaye mooy ñëw ci ñun kon dèjà léegi ñun ci jafe-jafe rek la ñuy dund mooy ki am lu réer ki am problème ki nekk ci fitna ki jaaxle loo kooku rek mooy ñëw ci ñun kon nag Wallu ak Yeete moom léppam jafe-jafe la jafe-jafe yi nag bari na ndax bëgg a tàqale nit ak jafe-jafe wala bëgg nit wallu nit ci jafe-jafem loola it ba tey day dafa nekkaat jafe-jafe te ginnaaw ñun ñoo tànn nag di dox ci loolu waaye di ci def suñu kéemtalaayal kattan kon Wallu ak Yeete moom léppam jafe-jafe la muy ci bu ñu waree def benn liggéey muy ci bu ñu waree def benn déplacement muy ci communication bi ñuy def ngir sensibiliser nit ñi ngir yee leen ngir ñu wattu ba réer ak réerle ak di dugg ci yenn njuumte yi sensibilisation boobu it ñuy def ci nit ñet jafe-jafe la ndax nit ñet ñi ngi jàngale di wax waaye dafa mel ne ba léegi desee nañ ñoo dégg mu mel ni comme ni nga ko waxee tey ji bu fekkonte si bëgg nañ leen a gindi yan plateforme ngeen di teg pour dëgg-dëgg nga xam ne xëy na doomu aadama nañ ca sukkandiku ba doonte la du mën a ñàkk sax waaye muy doon du néew ci wàllu réer bagage yi réer ak xale yi réer ak yu mel noonu waaw loolu moom biñ ciy njëkkee dañuy sant yàlla bu baax di sant sëriñ bi waaye di jaajëfal Waarwi TV ndax Waarwi TV mooy premier partenaire bi nga xam ne këru yëglekaay la boo xam ne day jàllale xibaar di jàllale ay information ci ay anam yu wuute moo ubbi buntam moom it di bokk ci benn pàcc boo xam ne daf ko participer ci Wallu ak Yeete mooy joxe na organe bi joxe na personnel bi joxe ay matériel ak jumtukaayam du ci laaj Wallu ak Yeete dara bépp sensibilisation wala bépp information bu ñu am dañuy ñëw jàllale ko ci Waarwi TV te duñ ci laaj dara ñoom loolu lañ ci def seen participation loolu nag bokk na ci support yi nga xam ne dana tax nit ñi
information yi ñuy joxe ak yeete bi ñuy def di jàll ni ki noonu nag mboolem xeeti plateforme yi muy groupe WhatsApp yi muy Facebook muy YouTube yooyu yëpp Walloog Yeete am na ko di ci jàllale ay xibaar ñu ngi suñu mbokki journalistes yi ci rajo yi ak télé ak yeneen yi tamit ñu ngi ciy jàllale ay information ngir yee nit ñi di ki ay flyers ak ay kii dañ koy defar di ko tasaare ay banderole yi dañ koy def di ko takk ci yenn événement yi ngir sensibiliser nit ñi tasaare ay numéro téléphone yoo xam ne képp koo xam ne am nga loo bëgg a leerlu tamit boo jotee numéro boo ci wootee lépp loo laaj danañ la tontu ci ak dal ba gindi la ba tàqale la ak sa jafe-jafe googu ci ay réalisation Wallu ak Yeete mel na ni for naa ci ay wéyu béy ñu wax ni maanaam am na ay réalisation yoo xamante si jot nañ koo def ci liggéey bi yan réalisation ci tënk waaw réalisation yi moom li ci njëkk mooy Wallu ak Yeete biñ koy sos dañoo dox ba agsi ci for xale yu réer ak fori bagage waaye loolu taxul woon wallu nit ñi ci jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy am ci lu ñu réere wala buñ séqee keneen xëy na koo xam ne da leen a ëpp kattan ci wàllu wërsëg wala mu ëpp leen kattan ci wàllu xam-xam doxalinu àdduna mu bëgg leen caa noot wala mu bëgg leen caa néewal doole Wallu ak Yeete looloo ko taxoon a jóg loola nag lam cay def la ca ëpp du lu ñuy publier wala du luy siiw ca kaw ndax dem nañ ba képp koo xam ne sa mbir laaj nañu mu dem ba àgg ci yoon ci tribunal ak yooyu Wallu ak Yeete pare na pour taxaw ci waaye suñu borom defal nañ ci tawfeex gu toll ne nag amaguñ ci cas yoo xam ne de àgg na tribunal ndax bu demee ba jóg bañ xam ne lii loxol Wallu ak Yeete dugg na ci rek dañ koy régler ci amiable maanaam ci suuf waxtaane ko buñ ko waxtaanee nag lañ tënk duñ ko siiwal kon loolu tax na bu dee côté boobu moom duñ mën a wax réalisation yi waaye loolu liñ ci am ci ay cas ci ay xeeti defare ak lijjante bari na lool waaye ni ki loolu weesoo nag buñ ñëwee ci wàllu réer ak réer li mën nañ ne at mu jot lu mu gàtt buñ dajalee li ñuy for ci at mi ak li ñuy feeñal ci ay bagage digganteele ay nit bu dee ci nit lu mu gàtt dana mat 450 personnes 500 personnes par at dana ko mat ndax màggal Touba màggal bi passé rek boo gisee suñu bilan bi 300 personnes yu manqué tuuti for nañ ko ci période màggal rek dans 20 jours yi màggal ni ki buñ ñëwee fii mais ni ki bu màggal jàllee tamit groupe WhatsApp yi ñu am ak groupe yi ñuy liggéey lëkkalool noonu la ñu fay fore ay xale di ñu ko indil ak di ñu ko yónnee wala ñu koy garder ci quartier yeeg ci gox-goxaan yi ñu di ko lijjanti kon li ñuy for ci ay xale moom par at moom ab lim la bu am solo ni ki noonu it loolu la ñuy fore ay bagage waaye noonu la ñuy fore ak jur ak matériel ak bépp objet boo xam ne doomu aadama da koy am noonu lañ koy fore ba ci ay pièces moo xam ay carte d'identité la wala ay carte séjour yooyu yëpp dañ koy for yooyu yëpp am nañ bilan boo xam ne chaque année dañ koy def xam ne at mi nag lii lañ fi for lii lañ ñu fi déclaré ñu for ko lii lañ ñu fi déclaré te jotuñu koo for ni ki noonu tamit Wallu ak Yeete fu ne lay dugal loxoom waaye fu ne lay xool bëtam tamit ci lu war a am te amul mu alerté waaye mu wax ak kilifa yi nga xam ne ñoo war a yëg loola xëy na te yëguñu ko ngir loola ñu fexe mu am luy am te wërta am mu alerté wala mu fexe ba kilifa ga nga xam ne moom moo ngar daajoo loola yëg ne lii wërta am mu fexe ñu saafara ko Wallu ak Yeete da cay dox su ma la ci joxee benn exemple Touba gii ngay gis musul ñu am corbillard yàgg nañ koo jooy yàgg nañ koo wax waaye yàlla dogal na ci dogalam bi ak baaxuk sëriñ bi ci Wallu ak Yeete la Touba commencé am corbillard te dëkk ville boo fi gis ci Sénégal fi mu ne ville yu ndaw yi sax am nañ ay corbillard maire yi mais Wallu ak Yeete moo tax Touba am ay corbillard ngir gis ne danger am na ci nit ñi nga xam ne dañ leen di teg ci oto yi ñuy jaay lu ñuy lekk wala lu yàpp lu ñuy lekk ñu wàcc ñu dugal leen ci di leen dugal ci oto mburu yeeg yooyu ñu gis la ca nekk ci jafe-jafe ñu bëgg mu jóg fi tax ñu ne nañ wut ay corbillard suñu borom defal nañ ci tawfeex ba jot nañoo am ñetti corbillard te corbillard niñ koy doxalee ni Wallu ak Yeete doxee rek tëbbuñ ci aw sas dañ koy jaayante lu ci waay barkeeloo baax na ku barkeeloo tamit boo ko soxlaa boo ko wooyee laaj ko danañ la ko jox foofu sax danañ fi jaare lancé waale appel waaye soññi waat laajaat bokki taalibe yi ne leen corbillard yi nga xam ne am nañ ko Touba néew na par rapport ak li nga xam ne moom la askan wi soxla xam nga fi ne buñ demee ba Touba ñu naan benn corbillard fi nekk ñaari corbillard wax dëgg yàlla ak li fi ñëw ci booloo ak ñi nga xam ne dañuy wàcc liggéey ci biir dëkk bi ak ci gox-goxaan yi dañ war leen di jëli néew na ba tax na kon ñu ngi ciy jaarale waat di ci tàllalaale loxo képp koo xam ne mën ngaa jàppale Touba waaye jàppale askan wi jàppale sa bopp it ndax kenn xamul bis boo fi bàyyi ko ban oto lañ lay war a teg waaye ñu jàppale Touba jàppale askan wi fexe dolli corbillard yi ngir demande bi ñu mën leen a satisfaire biñ defee suñu étude calcul nañ jàppoon nañ ne buñ amoon 10 corbillard dana mat te fi mu ne ñett fa nekkagul kon dese nañ gabub lu mu néew 7 corbillard yoo xam ne dana tax ak yenn dëkki sëriñ bi yi nga xam ne sës nañ ci Touba te bokk penc yi wuute léeg-léeg kilifa soxla ko te oto yi ñu yor dafa gàtt mënu faa dem léegi loolu nekk ngant kon soxla nañ oto yu xaw a siggi yoo xam ne danañ mën a dem foofu kat
di jël yi nga xam ne ay way dawlu yi la di leen suturaal bu ko defee kon bilan Wallo ak Yete moom daanaka buñ ki yoon mën nañ cee wax fii ba suba ndax loo xam ne fukki at ak ñett jàpp ñeent te at mu jot mën naa laa wax ne ak la mu def kon bari na xam naa ma yemal foofu laaj bi macha allah xam naa tey jii ku bëggoon participer wala nga bëgg a bokk wala nga bëgg a contacter waa Wallo ak Yete ci yan numéro ngay jaar waaw Wallo ak Yete bi ci njëkk mooy am nañ siège social siège social mi ngi nekk Touba Guédé ku fi ñuy wax corniche Guédé en face station sel bi foofu la seen siège social nekk képp ku fa ñëw di nga fa fekk secrétaire bi nga xam ne moo fay nekk di dalal gan ñi ak di li yore liggéey bi képp koo xam ne ni yàlla dogal na nga xaw a sori tey dégg suñu kàddu te bëgg a jokkoo su la neexeet mën ngaa jël numéro yi bari na mais am na numéro boo xam ne spécial la pour numéro Wallo ak Yete waaw mooy 77 750 06 36 heure boo ci wootee daañ la wuyu bu dee looy laaj daañ la tontu bu dee loo xam ne da nga ko yéene Wallo ak Yete bëgg ko jàpp ci liggéey bi boo ko fa jaaralee dana agsi ci keesu Wallo ak Yete macha allah jërëjëf sëriñ Mbaye xam naa looy wax waa Waarwi TV waa sant rek ñoom ñu ngi ci seen waar jar ñu ngay def la leen war ci waar macha allah kon ñu ñaanal leen rek li lépp lu ñu warloo ak ñoom it ñun ñu fexe ba def ko incha allah jërëjëf ndax ñoom ñu ngi leen di jaajëfal di ñaan suñu borom yëkkati leen fa gën a kawe fi ñu nekk nii macha allah jërëjëf sëriñ Mbaye ñu ngi koy jaajëfal baax a baax ci kaddu gi seen mbokkum taalibe Ndiéna Thiam la woon sëriñ Bassirou Sylla moo nekkoon ca technique bi waa joriñ kon xam naa nga ñëw yëkkatul na ay xasida rek incha allah rabbi bu ko defee rek ñuy xaarandi ku mel ni Kanté Ngom jombul dina ñëw ak yéen ci seen invité comme niñ ko defee nii incha allah rabbi bisimilah bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman waj'al tawassuli liman yad'u bihi sahadata ad-daraini waghfir li bihi وليجد وللذي دعاني لأمني لاسمه بالأمن والرضوان وبسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والعناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت ورب والحساب وبالبشارات وبالشرور عند مماتنا وفي النسور وسليا وسلما على النبي وآله مع صحاب النجوم واغفر لوالدي واغفر للجميع أهلي وجهنا بثياب يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بيا وحققا سعادتي يا ربي والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على نبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بعد يا برمتوا booy wëri xibaar yu gaaw leer wóor te maanu bul fi bàyyi Waarwi TV seen chaîne YouTube Waarwi TV plateforme bi ngeen xamem ngir seen bonne information jëm si wàllu religion politique société économie culture boole kook événementiel ak lépp lu askan wi itteewoo gaawal gaaw nga abonné bësal cloche bi nga doon membre ba faaw ngay am en temps réel lépp lu tàbbi si chaîne bi